jàngale taxawee ñaari lim jàngale taxawee ñaari xaaj. muy sariha ak xaqiqa. boo ko boolee mu jox leen l'islam. boo ko boolee mu daal di lay jox l'islam. mission boobu nag dafa am noo ko yore doo xëy rek yor ko. déedéet yent bi laata muy takk loolu. suñ borom da koo jox ndigal muy ordre de mission. xam nga foo dégg mission. am na ordre de mission. waaw ordre bee tax. mais mënoo dem ci ab société. nekk fa taxul. nga am mission ca biir société ba. mën nañ laa jox fiche de poste. ngay liggéey li ngay liggéey. waaye war a am mission nag war a génn dem tukki ñëwaat. boo bëggee am per diem ak frais de mission faaw nga am ordre de mission. ordre de mission nag kenn moo koy joxe muy borom société bi moo lay bindal ordre de mission. ordre de mission yonent bi nag moo tudd al iznu wala al amru mooy ndigal li nga xam ne alayhi salaatu wasalaam da ko am. kon boo koy doon ci saayir bi. li ngay njëkk a jël mooy da ngay am ndigal ba noppi. dañ lay jox ndigal. képp ko amagul ndigal. boo doon na yonent bi ci wet la. waaye doon woo ko arfin bi arfin. sëñ Tuubaa nag moo doon yonent bi ci gépp fànn fii kulli fànnin. zahiran wa baatinan. zahiran bi nag li ci njëkk mooy ordre de mission. ordre de mission bii nag am na solo goo xam ne. amul wenn woote wu mën a dem ci yàlla. lu mooy daa ànd ak ordre de mission. daa ànd ak ndigal. daa ànd ak ndigalul yàlla. moo tax wa daahiyan ilallaahi moo bari. waaye bi isnihi bi isni ji moom isni moo ca jafe. moo ca jafe. ñaareel ba it. mooy donn ko ci alxuraan. ndax alxuraan suñu borom da koo wàcc ci alayhi salaatu wasalaam. moo indil ko mbindee fi. booy donn yonent bi fii kulli fànnin faaw nga donn ko ci alxuraan. soo ko donnoo ci alxuraan daa message bu mu andi mooy l'islam. l'islam ki nga xam ne mooy garant bi mooy alayhi salaatu wasalaam. kon faaw nga donn ko ci mën a wattu l'islam ki ci biir l'islam dafa am sariha am xaqiqa. faaw nga donn ko ci sariha ba noppi donn ko ci xaqiqa. ngir mën koo donn ci l'islam. donn ko ci alxuraan ngir donn gi nag mën a doon nag donnu saayir goo xam ne fii kulli fànnin la day matale. loola nag Serigne Touba kenn fekk ko ci. mooy daa donn yonent bi ci saayiran waaye ci baatinan. baatin bi wax nañ ko léegi waaye saayir bi nag da koo donn fii kulli fànnin. donn na ko ci ordre de mission. donn ko ci mission bi. mission bi laaj jumtukaay. muy alxuraan. alxuraan indi message muy l'islam. mu donn ko ci l'islam am ñaari tànk sariha xaqiqa Sëñ Tuubaa donn ko ci. loolu day kon doon mooy li wér. loolu mooy plan bi nag. plan donn gi ci wàllu saayir bi. kon loolu li nga ciy déggee mooy donn yonent bi naka jëkk daana am. ndax loolu yonent bi da koo saxaloon laataa mu fiy jugee ci saayir. daan inna allaha yabxasu ala raxsi mi'ati kulli sanna man yujaddidu laha diinaha wala umuri diinihi loolu mooy Abu Daawud ni mu ko nettilee man kat maa ngi làqu waaye xarnu bu ne mooy siècle bu ne yàlla dana yabal kenn koo xam ne mooy doon mujaddid bi nga xam ne day ñëw tooge sama jotaay di yeesal mbiri diine ji ndax mbiri diine ji itam ku ci am ordre di ko def daa fekk ñu investir la ci ndax diine ji ci loxol yonent bi la wàcce wa anzalnaa ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun léegi doon na gën a daana am waaye daa mel ni daawul am ci matale ko déedéet daana am koo xam ni dana ko doon ci saahir bi waaye ci diine gi daa ñëw ngir doon na ko ci wàllu politique bi comme ni Omar ibn Abdul Aziz njëkk a doonnoo yonent bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddid bi njëkk ba tudd nañ ko sax alxalifatul xamsa léegi moom nag wàllu politique bu l'islam la ko doonnoo nga gis ne am nañu ko doon woon ci wàllu saahir si waaye yow ñëw di doon ko ci tawhid mooy booba tawhid laaj na yeesal ñoom bi ndikkee côté pas-pas rek la ñu yeesal am ñu ko doon ci sariha rek am ñoo xam ne bi ndikkee ci sariha fiq bi lañ doon loolu indi sa ñeenti ngir yi at-tajdiidu fi sarihati at-tajdiidu fi sarihati am ñoo xam dañuy ñëw doon ko ci wàllu xaqiqa am wet guñ ko ca doon mooy at-tajdiidu fil xaqiqati mooy ñi nga xam ne ñoo gën a génn waa tasawuf waaye Sëñ Tuubaa nag moom doon noom gii daa ramassé lépp la matale waaw moom saahir si bàyyiwul dara mooy doon na ko ci mission bi doon na ko it ci jumtukaayu mission bi muy alxuraan jumtukaayu mission bi génne diine muy lislaam mu doon na ko ci diine ji te doon na ko ci ñaari taxawaay yëpp muy sarixa ji ak aqiqa ji ba noppi am ordre de mission muy ndigal bala ñoo ñëw ci jëmmi loolu damaa bëggoon loolu loo wax la nii rek wala sëñ bi da ko bind ndax sëñ bi daa bind am na ordre maanaam jëmmi ordre balaa ma lay wax sëñ bi bind na ni am na ordre jëmmi ordre ak importance am muy ordre de mission laa lay njëkk a wax mooy lan gis nga sëñ Saliou amal xam-xamu jiite réew mi mën a am xam-xamu découpage administratif yi Babacar doo wax léegi nga mën koo def te bal du tàkk sagar du xeeñ amal xam-xamu désengorgement ak aménagement du territoire ak suqali ndaw ñeeg def lépp ba réew mi développé fekk investiruñ la nga nekk chef d'état nekk président de la république mën a signer décret yi sa xam-xam duñ jariñ dara noonu yow daa xam nga ko ngir sa bopp waaye faaw nga am ordre bi mooy il faut que tu sois élu au suffrage universel ñu teg la ci bopp réew mi ngir sa signature boobu ak say décret mën a am solo
du dëgg lu ko may ay projet ngay lu ko may ay projet rek ngay fees yoo xam ci tiroir yi fi mu toll di nga gis ci gars yi yoo xam ni surtout gars yi sama gars yi génnee université ñoom faseg ak yooyu boo ubbi seen i tiroir yor nañ fa ay conteneur projet yoo xam ne benn bu ci ne mën naa développer Sénégal waaye du dem ndax dénk ñu la réew mi amoo capacité bi amoo pouvoir kenn investiru la bu ñu la investiroon nag bu boobaa da ngay jël projet bi teg ko financé ko yu fi dox moom laa la bëgg a wax ni nit dana doon ab yonent mooy yor nu bu wa fekk investir wuñ ko mën dawoo kenn ci yàlla du doon morsal xam nga lan moo tàqale morsal ak nabi yu gis nga lim bi ni mu soree nabi yu 124 000 la morsal 313 la xam nga lu leen tàqale ordre de mission ñaata mooy amuñu ko nabi yu boo gis mursal boo gis am na nubuwa waaye du nabi yu boo gis am na risaala du dëgg li dox seen diggante mooy ordre de mission yàllaa sàkk ñëpp ñu di yonent waaye da caa tànn ñoo xam ne da leen a jox ordre de mission nabi yu bu ne am na capacité mursal am na capacité mursal kenn defu ko ndax investiruñu ko waaw jàng ba man doon gouverneur bokkut ak ñu def la gouverneur déedéet yonent bi dafa wax ne alxuraan dañoo xamal ni bu fekkoon am na kenn ku mën a doxal mission te amul ordre de mission yonent bi lay doon waaye yàlla dani ko balaa ngay woo kenn di ko jëmee ci man faaw ma jox la ndigal li nag bàyyil ma jollu mbeeru ko maa koy biral looloo indi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nasira wa daahiyan ilallaahi bi izni li nga doon lépp li muy rëy li tax mu mën a am valeur ci nit ñi mooy da ngay woote waaye ci sama ndigal loolu tax wa daahiyan ilallaahi lu mu rëy fi mu ne nit lu mu mën a woote àddina topp ko su amul ndigalul yàlla woote ba jëmul fenn li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuuri waaye bi izni rek moo ci am solo alxuraan waxaat na ko de atihullaaha wa atihu rasula wa ulil amri ordre de mission bu ñëwee isnu lay tudd wala amru alxuraan ne bu ngeen dee topp leen yàlla topp leen yonent bi wa ulil amri ak ki yor ndigal addis ñëwaat raawul xaakim an abi umama ma nga ca moxtaarlu addis yonent bi daf ni ittaqullaha wa salu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusikum waaye wa atihu za amrikum lu ma la waxoon atihu llah wa atihu rasul wa ulil amri addis ba ne wa atihu za amrikum ragal leen yàlla julli leen waxtu juróom war leen weeru koor aji leen màkka def leen lépp waaye bu leen fàtte topp ki nga xam ni mooy ulil amri za amrikum ki yor ndigal mu ne war wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaxa bi iznillah amul benn yonent bu ngeen am droit topp ko lu dul ne daa jot ndigal sawaay lu woote wa réeréy bu sawaay jotul ndigal ca ka war a digle woote wa du dem fenn looloy solos ordre de mission yonent bi ne laa nabiyya ba'di sama ginnaaw moom yonent dootul am waaye nag sa yakunu ba'di xullafaa'u fa yaksurun daan ne nag man ataahanii man ataahanii faqad ataahallah waaye wa man xasaanii faqad xasallah ku ma topp nga yàlla ndax man yutihil amira faxat ataaxallaa ku ma réeré na yàlla daan ne ñu ne ko waaw bu ñu la gisatul nag mu ne bu ngeen ma gisatul am na ku yàlla investir mu yor ndigal man yutihil amira képp ku topp nag ka yor ndigal ñu ne waaw mu ne faxat ataaxani topp nga ma waaye wa man yaxsil amira képp ku mooy ka yor ndigal ñu ne waaw mu ne faxat xasaani mooy nga ma man yutihil amira man yaxsil amira ittaqullah wa sallu xamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum biha tayyibatun wa atihu za amrikum ak atihullah wa atihu rasula wa ulil amri gis nga baatu amru gi ni muy ñëwee sëñ Tuubaa ne ciix baatu amru googu daan ne ci laa njëkk a doon na yonent bi man nag ahmadu amarani wa atihu za amrikum sëñ Tuubaa ne amarani rabbi bi annani himman wa malazun wa mafzahun fa man araadal xayra nag fii kilté yi daare ni falyalus bii jëmaa donner l'ordre mooy baatu amru de proclamer que je suis l'asile le recours et le refuge ndigal ga yeneen yi daan jot ñu ne waaw ngir woote wa mën a dëppoog wooteeg yàlla fii may waxee ak yéen nag jot naa ndigal man ahmadu ngir war a mën a dikk nag ngir yeesal si lan ngay jàngale mu ne suñ borom yàlla sama borom digal na ma leeralal leen ni maay muccukaay bi maay rawukaay bi maay aaruwaay bi képp ku bëgg mucc ak ngëneeli àddina ak yooyu àllaaxira suñ borom nee na digal na la nga topp ma te digal na ma leeralal leen ko te li ci gën a garaaw waaw mu dafa dem lonki lonk ga yàlla lonkaloon yonent bi ci alxuraan fas dax bi maa tuumaru dana yonent bi leeralal ne yaa yor ndigal Sëñ Tuubaa ne xaddiimahu tafsiirahu bi fas daxi yonent bi jëlaat na fas dax joojee tekki sama loxo ci ndigalul yàlla ne ma ordre baa ngoog waaw comme na ma ko jote woon fas dax bi maa tuumar yow it xaddiimahu tafsiirahu bi fas daxi kon kooko yor na ordre bi kon ordre bee njëkk Sëriñ Saliou xam nga ordre de mission bi kon ëgsi na ndax sëñ bi dégg na amara nii waaw bi ordre bi ëgsee nag kon mission bi daa war a tàmbali waaw léegi ordre bi jox nañ ko kon ndax léegi mission bi teg nañ ko ci loxo
mission bi nag mooy moom l'islam. mooy l'islam. l'islam nag Serigne Saliou. yonent bi daa taxaw ngir sàmm ko. yaa ngi may dégg. looloo tax ci leeru yonent bi képp ku yeesal si genn wet ci l'islam yaa ngi koy yeesale ci kattanu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax faaw ñu investir la ci ak leeram. Serigne Touba daa dikk daa di yeesal si l'islam. yeesal gi l'islam it l'islam daa am ñaari fànn. muy sariha ak xaqiqa. sariha kese mënta dem bàyyi xaqiqa. du doon diine. xaqiqa kese yaa ngi may dégg. daa ëmbaale sariha ci biiram. boo nee diine nag wax nga lépp. léeg-léeg sax boo tuddee sariha muy yoon wi. tuddaale nga it xaqiqa. yooyu ay déggin la ci biir. sariha boo ko bëggee dégg. dégg nga saraxa lakum mina diini. maa wasa bihi nuuxan wallazi awxaynaa ilayka. wa maa wasayna bihi. Ibrahima wa Muusa wa Iisa. an aqimu diina. wala tatafarraqu fiihi kabura. sariha mooy yoon wi nga xam ni nit ki da ciy nattale jaamu yàlla am. saayir lay firi. mooy mbirum saahir li mooy feeñ mbirum ci saayir la loi. loi bi nag daa am l'esprit de la loi. loolu mooy xaqiqa. ni yàlla génnee sariha ci alxuraan. noonu la génnee xaqiqa ci alxuraan muy tasawuf. moo tax ku di nga tasawuf xamoo diine. laxat man na laahu alal muminina is bahasha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. yàlla moo defal jullit ñi xéewal keroog bi mu seppee ci seen biir alayhi salaatu wasalaam. def ci moom mbiram mu dikk nag ngir jàngal leen. ngeen xam texte yëpp. waaye nag mu defar seenu biir mooy tazkiyatu nafs. alxuraan nag nee na képp kun defalul tazkiyatu nafs. nee na sa dund sànku na. lu tax ngay xam ne sax aqiqa ak sariha alxuraan da ko indi. aqimoo salaata rek mooy sariha taxawal leen julli. ci sariha fi mu ne boo julli woon ñeenti rakka moo mat liñ ci war a def lépp nga def ko ci taaya ak kàbbar ak yooyu yëpp. moo mat nii l'islam daan la su julli moom baax na. waaye da ngay demaat ci suutu mu'minuun alxuraan ne qad aflaxal mu'minuun allaziina hum fii salaatihim xaashi'uun daal koy lim ba mu jeex ba muy daaneel ne ulaa'ika humul waarisuun allaziina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa xaaliduun. sama jaam ñi may fay seen jaamu yàlla julli gu baax mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ki siinu julli. xusuux googu mooy ragal yàlla xol. tey jii nii sarixa danaan la bi ngay julli ma dend ak yow. waaye yow yëpp mat na waaye bi ngay julli sa loxo baa ngi ci sama poos nga sàkk sama 10 000 ci sama poos. waaye mooyoo xibla kabar yi mat na jàng nga Faatiha ak saar am nga julli. waaye boo ñëwee ci aqiqa duñ la fay. daan la julli gi noo ci mën a génne yàlla. ne pare allahu akbar. yàlla daal rek a màgg. te màggaayug yàlla teewaloo ko ci sa xol ba mu fees ci sa xol ba taloo 10 000 jàmbur ba fàtte ni sax yow yaa ngi dund. ñàkk ragal yàlla gi nag. ñàkk ragal yàlla fi salaatihim xaashi'uun julli gi may fay mooy gi borom ragal yàlla. nga ñemee yàlla yow ba fa yàlla ba sàkk sama 10 000 yi. lay aqiqa ko réglé li sarixa ko réglé. wallaay ndeysaan moo tax ñoom ñaari ànd. ñoom kon moom daa mel ne global bi la njëkk wax bala ko tisaare na saxalil islaama hinda qurbati la dal gisaa'iri muniiru turbati. loolu mooy bi ñu boolee lépp. loolu mooy l'islam ci global bi. lañ ko njëkk a jox mooy mission bi global. lañ doog ko détaillé. léegi nag suñu borom da ko koy détaillé. da koo synthétiser da ko xam nga sëñ Touba. ku yéeme la. nee na yàlla damaa jox l'islam am guro ba ma jël ko. ma ne ma dama la koy détaillé nag léegi. l'islam ji daa am sariha am xaqiqa. sariha laa njëkk a wax ni bi ma la joxee l'islam dama laa joxaale sariha moom sarihay boppam. boo ko defee nga fas yéene koo yeesal. moom loolu koy sëñ Touba bind ko. kon jamono jooju yi ngay wax. waa ji la dégg te xamul ne Ahmadu ngay wax. danaan l'islam ji nga naan sëñ Tuubaa ko moom. te xamul ne jamono jooju yonent bi yoroon l'islam ne moo ko yoraan. moo tax déggoo malaktani sharihatal mutahhara man xaadali xaqiqatal munawwara ak mumallikil xaqiqatal jaliya. malaktani sharihatal jaliya. mumallikil xaqiqatal xafiya. sun borooma moom loo sariha. ma dikk ngir warloon teg nit ñi lépp leen ci lëntoon ma leeralal leen ko. ba moo tax sëñ Tuubaa mboolem téere yi sarixa yi da koo yeesal. loolu daa bokk ci mission am. bi ahyima umiita fil islaami. tafaddulan bi sayyidil anaami. bi mu noppee ci loolu nag. daal di song nag xaqiqa. te gis nga bi muy yeesal sarixa képp koo xamante ni nitu sarixa nga sëñ Tuubaa sax ngir maanaam lépp lu ca matoon a leeral na ko. dimbali nit ñi ci seen diggante ak seen borom fi mu toll nii téere yi mu bind képp koo xamante ni sarixa dalaa ñor. mooy jaamu yàlla ci wàllu forme nuñ koy defee. sëñ bi leeralal na ko ba mu leer. waaye nag dani xaqiqati min lawhi baatini zahër. waaye sarixati sama sarixa min sarxihi lazi stahër. nee na bi ma yeesalee sarixa ba mu leer. nekkuma fi di sosu ngir ñu naan ngir sëñ Tuubaa. déedéet dama leen a tënkuloo ci ngir imam Malik. moo tax mu ne sama sarixa mooy sarixa gi ñëpp xam. waaye moom sëñ Tuubaa daana jëfee loo xamante ni bokkul ak li ñu xam ndax bi mu jógee géej. daawoon na def buy julli di tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. te ku ne xam na ni ngir Malik alhamdulillahi rabbil alamina la ñuy tàmbalee. yaa ngi dégg bismillahi gi kenn doo dégg ku ko tudd ci kaw. mag ñi tàmbale koo roy mu naan déet bu leen ma roy. roy leen Malik. kon xam nga ni moom mbiram luñ ber la.
loola it da nga cee gisaat sax aha ni mu donnoo yonent bi ngay wax waaw ndax yonent bi nu indil l'islam jooji ñu koy pratiquer am na ca yum ca jagoo yoo xam ni ñun kenn sañu ko caa fekk bokk na ci kenn du weesu ñeenti soxna te moom da koy weesu moo fi indi sariya waaye yow sañoo koo weesu ndax jaglee ma ak jagle ma bokk na ci ayam ci biir soxnaam amul maan foo ko neex lay aye tur ji man tasaaw min hun na lañ ko wax wa tuhwi ilayka man tasaa comme xool bëgg ko dagan na ci moom te yow koo bëgg da ngay wuti càng ñaani koy way ji dem wuti seere moom nag comme xool bëgg ko dagan na ci moom yooyu ay jagleem la loolu day wériwaat ni kon sarixay boppam la xoolal ñeenti ngir yi muy Malik Abi Hanifa Ahmad ibn Anbal ak imam Ahmad ibn Anbal yaa ngi may dégg ñeenti ngir yooyu ak imam Shafi yu ñeenti sarixa yooyu yëpp te xam nga sarixa benn la waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne andi nga sëw déggin ci alxuraan te suñu borom nangul la ko ba ab jullit mën cee jaar ngir mën a dégg téere bi ngir mën a xam ban yoon lay jaamoo yàlla te muy lu wér te dëppoo ak sunna ñeent yëpp suñu borom da ko boole jox ko Sëñ Tuubaa mu bind ko kon fu bagage nekkoon rek bokk ci sarixa wa rustalil fiqa l'imam al maliki alayhi ridwan al karim al maliki tu m'as fait don du fiqh de l'imam Malik sur lui l'agrément de mon Seigneur éternel wajjahtu li minka muna latifa xat xuttalil fiqal Abi Hanifa tu m'as gratifié du fiqh de l'imam Abi Hanifa nafaxtani kuntali bil manafi xat xuttali fiqal imam Shafi yaa xayra qaidin hamidin qumida xat xuttali fiqal imam Ahmada ô toi meilleur des guides à qui je rends hommage tu m'as fait don du fiqh de l'imam Ahmad ibn Anbal kon daal ñeenti fiqh yëpp booloo na kon bagage yooyu yonent bee ko validé ñoo ko yoroon it ci l'islam ji leen yeesal si woon waaye yonent bi moo leen waxaat nu andil ko Sëñ Tuubaa ñu andil ko Sëñ Tuubaa ñu andi ko loolu sariha daje moo tax Sëñ Tuubaa ne malaktani sharihatal mutahhara suñ borom kon nag yeesal loo na ma shariha moom loo ma ko ma di ko wattu waaye xaqiiqa ñëw awrasanillahu kitaaballahi wa jumlatil kutubi bi bi xisbillah kon téere yëpp doon na noonu téere yëpp doon na noonu ko moo tax mu naan malaktani shuruha wal mutuna kafaytani iblisa wal futuna yàlla daa jël téere yëpp moom loo ma ko ma moom ko nee na ma max naa ya ca biir téere ba it ma donn loola ko nga moom ko donn ko yow Sëriñ Tuubaa boobu mi ngi waxee ci maqaamam Sëriñ Tuubaa mi donn yonent bi diggam ak Ahmadu booba ci Ahmadu lay wax xaqiiqa ji noonu mu yeesale sarixa it noonu la sëñ bi yeesalee xaqiiqa looloo tax képp ku ma sa yor ngir Sëriñ Tuubaa dugg na ci sa ngir yaa ngi may dégg ca ngir ga nga am te muy yoon woo xamante ni wu jub la wu jëm ci alayhi salaatu wasalaam mu tagg leen ñoom aji ngir yooyu comme ci daan tudd it law yaraw naal kumalaa la daan wax al kumalaa mooy ponkal yu màgg yooyu kenn ku ci ne dugg na ci sa ngir jël la nga xam ne muy xéewal loo xam ne da nga koo yeesale woon xaqiqa Sëñ Tuubaa jël kullu wirdin yuridul murida li qadratillahi wala jahida siwaahul intama ilal jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al aqdar nee na wirdu yooyu nga xam ni ponkal ma ñuy wax Cheikh ahmada tijaani ak ponkal ma ñuy wax Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñuy siyaare mboolem seen suñu mbokki tijaan yu tedd yu baax di ñaanal xalif général des tijaan yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér mboolem xalifa yi toogee buntu tijaan wallaay ndeysaan Ahmed Khalifa Niass nag dañuy bégga te topp jotaay yi wallaay Ahmed Khalifa wallaay ndeysaan di ko ñaanam yàgg te wér borom xam-xam bu màgg boobee wallahi yàlla na fi yàgg te wér waaye Serigne Saliou noonu lay tuddee Cheikh Abdul Qadir Jilani nga xam ni kooku du gone kenn moom noonu lay siyaaree xalif général des xaadir wallahi waaye nag te di ko nuyu bu baax a baax tey nuyu mboolem seen suñu mbokki xaadir yi tedd yu baax di siyaare Alaaji Bekaay Mbay waaw ñoo ngi ca Nimsaat wallaay ndeysaan ndax Cheikh Saad bu day sëtub Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye waa Njaasaan yi ñoo ko nekkal Sénégal ñoom waaw ñoom ñëpp ci lañ moo tax Serigne Saliou ngir gu ci ne Sëñ Tuubaa dugg na ca def ca loolu borom wérdu wi bëgg na ci moom ba wàcc ci wanagam gërëm ko sant ko jox ko wérdu wi mu di ko joxe yaa ngi dégg wax ji booba nag daa tolloon ci yeesal xaqiqa te gis nga li ngay yeesal faaw kër gu mu nekkoon nga dugg fa waaw la fa nekkoon nga dugg ca bagage bu ca bokk yegsi bagage bu ca bokk yegsi ba noppi bu dajee l'islam door a mën a daje déggoo radiya hanni sibtuhu tijaani radiya hanni sibtuhu jilaani ak radiya hanni sibtuhu abul hasan sëtu bi yeneen te ma ñuy wax Abdul Qadir Jilaani sant na ma gërëm na ma wird wi yëkkati na ko teg ko ci samay yox looloo taxoon mu mën a te kat bul jàpp ni ku la jox wird rek wird ba baax na wird day des di baax waaye du ñëpp ko mën a joxe waaw da nga ciy am ndigal faaw nga am ci ndigal loolu day duggaat ci baatu ordre de mission fi mu ne wird moom day des di baax wird tiijaan ba yowmal xiyaam wird tiijaan salaatul fatiha dara du ko rax yaa ngi may dégg ndax ki ko préparé da ko aaraal waaye du am Boubacar Konaté mën a ñëw jox ko amul lijaasa déedéet faaw nga am lijaasa ba faaw seex validé la waaw ngir nga mën koo joxe waaw seex day validé waat moo tax tamit booy dugg ci yoon da ngay xam buntu wa ngay jaar boo ko deful dara du baax waaw boo ko deful dara du baax moo tax sëñ Saliou
noonu la yeesalee xaqiqa loolu moo waral mu malikil xaqiqatal munawwar léegi diine daje sëñ yàlla jox na ko det en gros joxaat na ko détail looloo tax mu ne nasaxanil islaama hinda xurbati la dal jazairi muniiru turbati xam nga lu ma rey nag ci bayit woowu nga wax mooy sëñ Tuubaa da cee cax nit ñi dañu yàlla jox na ma lislaam mu mel ni bu yemoon foofu dañ naan waaw yàlla noo def ba jox sëñ bi lislaam te ñun ñëpp ñu nekk fi di laaj sëñ bi ne fa ko yàlla doon joxee benn loxo buy nangoo fa am mooy hinda xurbati ci xuriya la dal jazairi ca biir iliya foofa la ko yàlla doon joxee te foofa benn loxo buy nangu moo fa am jëwriñ ci sa ndigal dañ ma wax ne ligne bi dafa am mbokk taalibe yi ci bëggoon a dugg ndeysaan ci 477 21 75 am na ko ci nekk maa ngi lay nuyu di la ziar mbokk mi maa ngi lay siyaare bu baax a baax tur bi naka la ak lu waral woote bi waaw jëwriñ Moustapha mu soxna ay da am si bunt bi jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waaw man maay jëwriñ Moustapha mi nekk soxna ay da si bunt bi waaw Moustapha ma ci kër soxna ay da waaw maa ngi leen di siyaare bu baax maa ngi lay siyaare bu ndax baax waaye boole yool jàmm bi Moustapha ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jógee yàlla na sëñ bi boole yool bi waaw maa ngi siyaare wax amit képp ndeysaan waaw di siy jiital suñu universel bi kat yooyu universel Serigne Saliou Samb universel Boubacar Konaté di saare ak bu baax universel Babacar Magane ak mbooleem ñu toog si plateau bi yëpp waaw ñu ngi leen di teewlu fii bu baax fii si Madinatu Salaam waaw di wax ne xol yi sedd na di wax waa Seneweb suñu wet la léegi waaw suñu wétal la suñu lépp la waaw gis nañ su ngeen ñu fere waaye ñu ñaan ci barke Serigne Béthio seen yot bii waaw doon ay seen TV ñu koy ñaan ci barke mi amiin am na bu baax jërëjëf sagooñ nañ tam waaw xam naa ñi bëgg dugg bari na waaw comme heure bi sama heure la waaw ma ne naa ci profité siyaare wàlla ñëpp ñaanal suñu sag suñu ndam soxna Aïda Salim mu yàgg ci loolu te wér amiin amiin ànd ko bunte bi soxna Bator Salim ak soxna Adja Salim maa ngi leen di siyaare bu baax di leen bégee jërëjëf jëwriñ waaw jërëjëfati jërëjëf jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ jëwriñ Moustapha moo doon woote noonu di kontaan ci jotaay bi di wax yeneen mbokku taalibe yi ak internet yi man ngeen woote 77 477 21 75 parce que Omzito sànq ba léegi dafa am ñuy xataraayu ne foofu ñu dugg wax ak yéen am ñu leen bëgg a defal ay teraanga moo tax mu tijji ligne bi allo cheikh bi asalaamaaleykum cheikh bi maa ngi lay ziar bu baax a baax salaam wa rahmatullah maa ngi leen di siyaar bu wër man la jóge Idrissa Niass di wootee fa Paris am ñas waay jëwriñ jërëjëf Niass jëwriñ Niass Kumba Abdallah depuis waaye Paris mu ngi lay ziar Mohamed bu baax maa ngi lay jottali xéewal yi jëwriñ universel Diaw Fall waaw nekk ca Canada di waaw jëwriñu Soxna Aïda waaw nee na boole na laak jëwriñu Soxna Aïda bu ñuy wax Serigne Khadim Kayre di ab tailleur ca marché central Sandaga xam nga Marcela Dior marché la Dior mu ngoog wallaay di ab tailleur boo xam ni ku mën a ñëw daan sant ñëwal yàlla. Sëñ Béthio nee na nag foofu jox na la fa rendez-vous nga dem mu ñëwal la xaftaan wu rafet a rafet te nee na moo ko def ngir bëgg ni ngay doxalee émission bi loolu de kon dama koy bàyyi ba màggal ma sol ko ñëw kër soxna si ayca salaamaaleykum am na keneen ku nekk ci ligne bi waaleykum salaam nga xam ne du jeex cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw yàlla ñu sëriñ boole yoon amin waaye tur bi naka la ak fooy wootee waaw man maa ngi tudd Serigne Fall bokk Daaru Salaam man daful posé ne LPA sëñ bi Fallou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la dalal bu baax ci plateau mbégteem koor mi adala jaa ngeen jëfaay may bëggee waat rek tey ziar bu baax suñu universel yi toog foofu jërëjëf te leen di wax ni moom ñëpp bëgg nañ ci ñoom ndax liggéey bi rafet na jërëjëf waaw ñu ngi leen di ñaan sëriñ bi gën leen a kattanal amin gën leen a dooleel amin waaw liñ nañ waaw moom yàlla na sëriñ bi gën a dimbali waaw ndax li ñuy def moom daanaka moom Serigne Touba lañ koy defal waaw ndax nit ñi dañoo war a gindeeku ci Serigne Touba war a gindeeku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donc ñoom buñ toogee fii di waxtaan ci xam-xam bi nga xam ne daa jombe waaw moom ñun dañ ciy sant bu baax te ñu ngi ciy taataan waaw te di leen bégg nag yéen waa Seneweb ndax seen liggéey bi tamit rafet na jërëjëf waaw ñu ngi leen di jaajëfal moom nii ngeen taxaw ndax lii taxawu diine la taxawu lislaam la jërëjëf waaw taxaw bi ngeen ci taxaw yàlla leen ci
moom suñu borom fay ay ngëneel li nga xam ni moom kawe na seen jox. jërëjëf. waaw ñuy bëggaat bu baax nag ci tàbbi gi ñu tàbbi ci biir émission bi. jërëjëf tey ñaan suñu sang bu tedd bi soxna Aïda Salim mu yàgg fi loolu te ànd ak amiin waay ànd ko buntam yu tedd yi moom soxna Bator ak soxna Adja Salim amiin ñuy bëggaat bu baax ci émission yi moom duñ ci doyal moom boo ngeen defaa doon suba sax moom ñu teel wax waaw day wax waaw buñ ci amaatee ndigal rek waaw buñ ci amaatee ndigal rek akasa waaw baax na de jërëjëf ñu ngi santaat bu baax jërëjëf akasa universel jaa ngeen jëf jaajëf yàlla leen sëriñ bi gën a dimbali waaw te gën leen a defal ay xéewal waaw ci barke sëriñ Bada jërëjëf jaa ngeen jëf waay jërëjëf dégg nga jëwriñ lu ma wax de nee na ma tey ngaa sol rek tax boo xottul xam na nga yeneen dina ñëw wax na dëgg de ay ca jëwriñ kon ma bàyyi la nga nekkaat ci ponk bi Serigne Saliou bu ko defee kon salaamaaleykum. ñas depuis Paris maa ngi lay nuyu jëwriñ ndamal Paris maa ngi wootee fa Paris. ñas waaw ñu ngi leen di suivre di leen déglu ñun daal suñu xol bëgg na. waaw man daal maa doon bind biisaat rek bind naa ko ba sonn lii daal dañ leen koy ñaan ngeen ñaanal ñu ko. ñu def ko ba koor gi jeex barke Serigne Touba. am si boo ñu mënee yokkal dégg-dégg bi saa waaye daal biisaat lay wax kon biisaat bi waaw bu ñu ci amee ndigal rek xam nga jëwriñ ni nag mission bi du ñëw ci Seneweb rek dafa am yeneen i mission nag yoo xam ne wax dëgg yàlla soxna si da leen siy teg mbokku taalibe yi dañ leen ciy soxla waaye bu ñu ci amee ndigal rek gàmmu gaa ngi ñëw màggal gaa ngi ñëw yeneen ak yeneen ngi ñëw luy duus si nag bi xajul ci lépp ci la waaw te bu ñu aaki moo lépp rek dañuy wàcc yoon wi ndax mbir bi daa war a tasaaroo waaw nañ bàyyi ñeneen ñi ñam rek ba beneen yoon waaw sëñ Sall Samb. waaw bëggalee naa la 10 000 francs. ndeysaan jërëjëf waxtaan bi nga waxtaan Serigne Touba. jërëjëf yokk say xew Konaté université Konaté bëggalee naa la 10 000 francs ci waxtaan bi nga waxtaan ci Serigne Touba. jërëjëf waaw sama mbokk sama universel. moom tamit bëggalee naa ko 10 000 francs. Ibrahima maa ngi leen koy wéeb léegi mu yegg si. ndax lii ku ko dégg Serigne ñu koy waxtaanee ak Serigne Touba. waaw gone googu di wéef de ay taalibu Serigne Touba sawar ci yónnee la waaw dañ ciy santaat bu wër a man daal fi mu toll nii Paris moom Paris na door pa tey moo xewoon Paris na door pa waaw yuuxu naa fu nekk tey moom fu nekk yuuxoo naa ko nu ma xalaatee yuuxoo naa ko ndax bég di ma bég tubaab bi dañ lay jàpp ndeysaan garaawut nañ ma jàppee bàyyi waat rek mu jeex jaral na la ko moom barki Serigne Touba waaw ñu ngi leen di seereel yéen waa télé bi yéen waa yàlla télé bi dem ba doon télé yu mag ami satellite ñëpp di ko seetaan ci monde entier amiin waay barki Serigne Saliou amiin waay waaw ndax da lii ngeen def nii day sakk ñii dañoo waxtaan ci Serigne Touba waxtaan ci yonent bi mu leer nañ teg ko ci alxuraan teg ko ci xasida Serigne Touba yi teg ko ci yoon bu leer nañ bi nga xamante ni boo ko déggee da ngay xam ne lii du waxi fara du waxi kasaw barki Serigne Touba ñun daal sant nañu waa bitim réew ñëpp bëgg nañu Canada ñoom Universel Diaw Fall ñoom Diaw Fall Canada ak waa États-Unis ñëpp a ngi seetaan daal monde entier barki Serigne Touba lii daal moom mooy seen web suñu web waaw seen web suñu web nañ ko tudd bis ni tey mooy seen web suñu web waaw seen web mooy suñu wet moo tax seen web du jóg di gën di nekk seen wet ana dëgg de ayca ñu jël ku kii daal di continuer waxtaan bi tuuti nag doog a tijjiwaat ligne bi soxna si wala sëñ bi na nga def allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi leen di siyaare bu baax ñu ngi lay delloo ziar bu wér waay waaw sëñ Saliou Ndiaye jëwriñ sëñ Saliou Ndiaye fooy wootee sëñ Touba ñoo ngi wootee Rufisque waaw jëwriñ ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa Rufisque yëpp waaw di siyaare universel Boubacar Konaté Aliou sëñ boole universel sëñ Saliou Samb ñu ngi lay ziar bu baax am boo leen seen ñi nekk ci plateau bi yëpp waaw ñoo ngi sant bu baax jërëjëf jëwriñ jëf waaw di sant lool ci waxtaan bi jërëjëf moom day façade yi ngeen wone ci ni ko tëral bi waaw ni ngeen ko maanaam ni ngeen ko synthétiser sant nañ ci Sëriñ Tuuba jërëjëf lu leerul woon leer na jërëjëf waaw te ni ngeen ko waxee rek Sëriñ Tuuba daa yaatu te fii réew fii àdduna toll Sëriñ Tuuba da cee bind lu bare bare wax ci
di ñu mën a gindi ba suñu réew mii Sénégal jëm kanam ci wàllu économie ci wàllu santé lépp lu Sëriñ Tuubaa bind billaahi Sëriñ Tuubaa defal nañu loo xamante ne jomb nañu ñun waa Sénégal jërëjëf te billaahi ñi ngeen def nii ñaar nii ñu ne bu leen di dégg la Sëriñ Béthio waxoon waaw billaahi ñëpp dinañ gungeeku Sëriñ Tuubaa incha allah jërëjëf moom de du ñu téye kàddu bi di sori waaw waaye bëgg nañu parce que Sëriñ Tuubaa jërëjëf bëgg nañu lool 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 parce que Sëriñ Bamba jërëjëf gaasi soxna Ayda Saliou yàlla na fi yàgg te yow amin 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 nu ngi koy ñaanal di ko ñaanal buntam bi jërëjëf jërëjëf ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom jëwriñ doon woote depuis Tëngéej di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne nii yaa ngi ànd ak ñun di safoo sàlloo li nga xam ne mooy Seneweb comme ni ngeen ko waxee seen wet mooy sunu wet moo tax Seneweb du jóg di gën di nekk seen wet ayca une dernière allo maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm ci mbégte koor. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. delloo ziar bu wér. maa lépp dégguma. ñu naan Pape Modou Ndiaye la Pape Modou Ndiaye. Pape Modou Ndiaye ñu ngi lay ziar Ndiaye. ñu ngi leen di ziar bu baax di doon ci jotaay bi. jërëjëf Ndiaye. ñu ziar ñu ngi leen bu fanaan bu baax. amiin sëñ Boleer bi. moo ngi leen sëñ Saliou Samb ñu ngi lu bëree bëri. amiin waay amiin sëñ Boleer bi. ndeysaan ñu ngi sant bu baax seen teewaay ci plateau bi. waaw defar bu baax seen waxtaan wi am na solo lool. ak ci sëriñ Tuubaa instant yi moom daanaka bu ñu yowtër yi mu ñëw nelaw. waaw demoon boo fajar dañ leen di suivre. Mor Talla Faye kañ nee na àdduna na door paa du pari na door paa rek mais tey àdduna na door paa. maa la ko wax instant yi moom fépp na door paa. waaw. ñoo ngi ba àllum Saalum bi ñuy wax ma ne ñuy wax. waaw Ndofane la gën. Ndofane waaw. waaw waaye ñu ngi suivre nii ba fajar bi ak dina yéen. incha allah. waaw waxtaan bi daa am solo lool barke Sëriñ Tuubaa. jërëjëf. Isaar universel Ibrahima Mangane. digg lu bëree bëri. jërëjëf. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax a baax yow it di la gërëm di kontaan ci woote bi Ndiaye Pape Modou Ndiaye jërëjëf jëwriñ bu ko defee. waaw ñu dellu si waat ci ponk bi nga xam ne moom la ñu war a tëjee jotaay bi. mu nekkoon lu am solo. kon lislaam a ngoog. wallaay. loolu tax sëriñ bi ne nasaxani lislaama inda qurbati la dal jazairi muniiru turbati kon te yeesal gi lislaam daf ko def mu jàppandi lool jàngale lislaam jàngale win woo xam ni bàyyiwu ci benn fànn kon don na ko ci ordre de mission muy amru gi don na ko ci lislaam ci yeesal sariha yeesal xaqiqa ca daal di feeñal ak taalube waaye nag ma bëgg nga ñëwoon ñu ci donn gi mu ko donn ci alxuraanul karim sëriñ Saliou jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ngeen ni ci ni mu doon yonent bi ci lislaam wàcc xal xatti sare nee na mujaddidan li sarixatika wala xaqiqatika sama mbind daa ñëw di yeesal sa sarixa ji waaye di yeesal it sa aqiqa ji yi taalifan bil hulumi dama koy yeesal ci samay taalif kon Sëriñ Tuubaa da ko donn ci lislaam ji ci wetu sarixa ak wetu aqiqa lu ca nekk yi mu taxaw ca taxawaay boo xam ñëpp xam ne moo ko ca doon diggam ak alxuraan nag moom it da ko caa doon waat moo tax dafa waxal boppam ni alxuraan moo ne woon summa awrasna al kitaaba lasina stafayna min ibaadina nun yàlla mooy doon loo sunu téere bii ñanu tànn ci sunuy jaam kon yàlla junjoon na loolu Sëriñ Tuubaa moomu sa ñëw na ne awrasanillaahu kitaaballahi wa jumlatal kutubi bi hisbillah ndax ku doon alxuraan yaay doon wàllu téere yi ci des yëpp ndax téere yi ci des yëpp ay jukki la ci alxuraan moo tax yàlla doon loo na ma téere bii di alxuraan te li ci gën a téye doy waar universel dafa wax ni yónnent bi nga xam ne ci la yàlla wàcce woon alxuraan ma ne ko inna ansalna ilayka zikra ak wa ansalna alayka zikra wa innahu la zikrun lakka wala qawmika wa sawfa tusalun yónnente boobu bii la yàlla joxaat alxuraan mu indil ma ko man Serigne Touba te bi mu koy indi da koo boole waal ak addis wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa mooy addis yónnente bi moo tax ma ne ahmaduna al muxtaaru xaada lil kitaab wa qaada lil hadisa min xayri hitaab
ahmaduna mii nga xam ne almuxtaaru gis nga ahmadu lan la doon wax léegi ahmadu moom mii mooy nga xam ne mooy muxtaar xaadalil kitaab moom indi téere bi ne ma téere bii nga xam ne sama yëfa waaw mooy bagage bi nga xam ne mooy leeral mission bi am ahmadu yaa ma doon nee na yëmu ci waaye wa xaadalil xaddisa daa génne waale ci poosam addis ne ko moom it mi ngi nii min xayri xitaab ci lu dul benn yeddeel looloo tax Sëñ Tuubaa daal di wax ni na ngeen xam ni rafaxanii raafihu bir fahil kitaaba wal furoo mahal ahadisi sihaahi saburo ci wakaana xat bi raafihu yàlla mi aji yëkkatiku ji bii ci man Sëñ Tuubaa mii irfahil kitaaba lay yëkkatee téere bi lay yeesale téere bi kon yàllaa yeesale alxuraan ji ci Sëñ Tuubaa gis nga tawhiid ji leer la waaye yëmu ci waaye wal furoo ak lépp lu wànqaasoo ci alxuraan moo tax lépp lu alxuraan génne muy lislaam muy sariya muy aqiqa nga xam ne loolu lépp nday ja mooy alxuraan wànqaas yooyu yëpp itam ci man mii la ko yàlla yeesale maxal ahadisi sihaahi ànd ak addis yu wér yi ndax addis bu doonee addis dëgg mooy doon addis bu wér addis bu daxiif nag du addis kon lépp luy addis ñu askan la ko yónente bi tam wérit ci man mii lay yeese ci man mii lay yëkkati koo moo tax saa buro raw naa ñëpp maa ne ci kanam loolu nag kon dafa doon ci yónente bi ci alxuraan da koo doon it global comme ni mu ko waxee ci lislaam bi nga xam da koo doon global doon ko ci détail moo tax bi ñu ko koy globalisé ci la ne ko malakanil qur'aana tam ni kan ya doom li ànd na ni xillun wa hibbun wa xadim kon da koo joxandoo lépp ak waxambalil kitaaba waxe ne ko nu ne waaye itam noonu la ko doon yi ci détail bi mooy ni alxuraan doon wàcc ci yónente bi sax wàcc googu sax doon na ko mooy yónente bi yeesalaat na nusulu aay yi ci Sëñ Tuubaa loolu mooy yaa maalikal mulki bi xaqi sërsala salli ala man liya xaada nusula ak yaa xayra zikri nusila min xayri rabbin ansala liya taquudu nusula misil baqaawal xidami ba ci aaya yi sax circonstance yi mu doon wàcc ci yónente bi Sëñ Tuubaa circonstance bu mel ne booba bu fa tollee aaya bu mel ne ba wàccoon ci yónente bi yàlla dana ko yeesalaat ci moom xanaa ba demee ca mañ moo xam la ca nekk dana koy wax waaw da koy détaillé naa barab sàngam bu fa tollee barab sàng gis nga wees yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin boobu rek laa lay jox exemple mooy bi yónente bi ko gaa yi waajal pour sànk ko def seen réunion bu rëy ba ca daaru nadwati ñuy waxtaan ci seen biir iblis soppaliku nit ne fa ñu dëppoo ci ñett nañ ko tëj iblis di bu ngeen ko tëjee échec kii ma gis ku ko tëj ba gaa yi mi ñëw ci kaso bi yi fi yàqu toogal yow bul wax loolu keneen kon nan ko rey benn yoon takk ko ci gileem rek rey ko ñu ni sii fii de fu ko waaye reyee ñëpp danañ fa dee ndax gaa yi jaral nañ bakkan yow sa xalaat baaxul ñu mujj dëppoo ci nañ ko génne xam nga loolu lañ mujj dëppoo rey gi sax la dëppoo ndax dañ ne nañ ko tëj nañ ko génne ñu ni fu ngeen ko yóbbu gaa yi dem fa te foofa dana fa màggee ba dikkaat fi ñu ne nañ ko rey niñ koy reyee ma dajale xeet yëpp ñëpp tiimandoo ko rayandoo ko ba ne ko xaree ñu ni gaa yi te kenn mënta xeex ak gaa yi dañuy laaj xaalis rek ñu jox leen ko noppalu ci dañ ko digale mu gàddaay Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi ñuy def ca bureau ba di waxtaane conseil privé di waxtaane mbiram nuñ ciy jóge benn yoon te noppalu comme na gaa yi doon waxtaane nuñ jóge ci mbir yónente bi te noppalu aaya boobee wàccoon ci yónente bi yeesalaat na ko ci man ca waxtu woowa loolu nag noonu la ko détaillé nag détail par détail ba mu jeex kon sababu nuzuul sax daa wàcc ci moom Sëñ Tuubaa fu wax la ne Sëñ Tuubaa moo amul morom da Mohamed yii Sëñ Tuubaa amul morom moom wax ci majmuha bi axtaa habdahu xalilahu xabiban wa xabiban lahu jox na ko mboolem wirdi yi waaye baxdal quraan yi ginnaaw bi mu ko joxee alquraan wal xaddiisi ginnaaw bi ko yàlla joxee addis wa jamihil ulumi naafixati ak bépp xam-xam boo xamante ni daa am njariñ joxaale ko mboolem wirdi yi te nee na mboolem wirdi yi bi ko yonent bi jox nee day woo ka nga xam ni ma nga amoon wirdi wa ca kattanu yàlla ak yonent yàlla Muhammad nee na yonent bi jox la ko nga jëlaat ko jox ko Ahmadu ba noppi nag yonent bi digal ko mu jël ko ba noppi di ko joxe nga xam ni moom ni mu doon na yonent bi ci lislaam ci bépp fànn la ña bind téere yi itam ku ne danaa la yóbbul ko sa téere nga xam ne ku ne sa téere ba nga bind yonent bi danaa la yóbbul ko maanaam moo la ci joxaat ndigal moom nga xam ne noonu la ko doon na détail par détail nga xam ne alxuraan ji noonu la ko doon aaya par aaya doon ko ci ni mu wàcce ci moom doon ko ci loolu lépp moo tax nga dégg ma naan jox na ma ko par saar jox na ma ko par isib malaka ni alfaasa wal mahaniya wa fakka kabli laa akunu haniya yàlla ni ma moom looy alxuraan ci en gros noonu la ma ko détaillé di ma jox baatu alxuraan yi benn par benn wal mahaniya ne ma baat bu ne ëmb na ay biir ba muy juróom-ñaari yoon mëx naa yëpp it yeesawaat naa ko ci loolu lépp doon na wa fakka kabli la ak demoon jàng ja saayir la rek baqara lii sirral xuruufi man katab sirral masooni la wax dani araf wu ma tiim wu ne
la arafo làmboo lépp yàlla ma ko def ci arafo moom nga xamal la boppam jànguk Sëñ Tuubaa gi ngay dégg ci saahir ñaan diwa ko jàngal diwa ko jàngal diwa ko jàngal Ahmadu Bamba la waaye dem na ba yàgg bi muy wax ci li mu doon dëgg-dëgg ci masiatullah dañu mindeef jàngalu ma ñu ne ko ana ku la jàngal mu ne yàlla mi sàkk mindeef moo ma jàng aqraytani fil bahri yaa man jàllaa yaa man li waccihi arahil illa bayit bu mel nii ne bala nga ko wax ak nit da ngay xool dimension bu mu ne ndax koo xam ne dana la diwa ko dalal ba la tegi dar na diw naa nga loolu la gëm toll foofa boo ko waxee day xëm boo ñëwee wax ko lii problème lay am ba Sëñ Tuubaa moo ni benn mindeef jàngalu ma yàllaa ma jàngalal boppam man moo tax mu ne waxaytu hilman laa tura fil kutubi bal jaani mimman xamaani biktu bi xam-xam bi ma yor di ngeen ko fekk ci wenn fekk maa laa yaraa xaalimu waaw kay xam-xam yaqoodu lii maa laa yaraahu xaalimu wali sewaayat tanhool humril masaalimu te xam nga li gën a garaaw mooy xam-xam bi ma yor néewul ci wenn fekk ñu ne ko foo ko jëlee mu ne bal li am dëgg laa leen di wax tey jaa anii dikkal na ma mimman tukkee ca ka nga xam ni xamaa nii moo ma aaral boppam muy yàlla ba noppi biktu bi moo ma digal ma bind ko de waxuma ko pour ndamu de yàlla ne ma leeralal nit ñi ne leen léegi nga xam jógewut ci ñoom ci man yàlla la jóge loolu moo indi allamani llaahu alim mimma yasaa'u minhu loom bayit bi mu mujj wax mu yàquduri maa laa yaraaw xaalimu wali sawaa humri tanxol masaalimu war nañ cee ragale Sëñ Tuubaa te tey ci te def ci ndànk te na tàmbalee ci nun murid yi ba noppi doog a jàll ci keneen xam nga lu Sëñ bi wax saa su ne ngeen di gis ci man loo xam ni borom xam-xam bi jàng ba am xam-xam lim jàng lépp bu ko ci seetee du ko ca gis mooy xaalim bi jàng ay téere nag ba mokkal ko xaalim nag la wax xaalim mooy ki jàng ba dañu rée ba ni kii feraw fóore la Sëñ Tuubaa neen yàqu julli yàlla wamatal na ma maa lool laa yaraa ko du ko gis mukk xaalimu aji xam ji calam xam moo tax da ngay jàng ba jeexal gis ci Sëñ Tuubaa mu feeñal loo xam ne li nga jàng lépp nga koy seet doo ko ca gis ak allamanillaahu taxliman ajas xanu siwaahu wala yéen wax du najas yàlla xamal na ma loo xam ne ku dut yàlla du ko xam sa mémoire sigaa yi ci ne mu attut xam ko sigaa yàlla ya doo nga ko mën a xam loolu nag xamal na ma ko damaa xamul nag moom sigaam fu mu dikkee ak nuñ ko passé ci nag taxliman ajas ak yooyu amet Sëñ Tuubaa mi nañ ko kennal ndax yàllaa ko kennal kennal Sëñ Tuubaa mooy tawxiid lii xew ci réew mi ñu naan kennal ya nañ ko yàlla moom kennal nañ bàyyi bokkaale ñooñu wax nañ dëgg yàlla dong nga moom kennal Sëñ Tuubaa day firi kennal yàlla ndax yàllaa ko kennal ci kennam gi Sëñ Tuubaa mii nañ ko wéetal te bañ koo dugal ci groupe yi sëñ bi yàllaa ko def nii mu mel loolu nangu ko mooy nangu dogalub yàlla Sëñ Tuubaa kursu wut amut moromante wut loolu nag yàqut dara ci yëf yi boo gisee si Muntaxaa naan kenn la wax naa ko ba noppi te du yàq dara mooy loolu daa yàqut dara def sëñ bi kenn da du yàq dara te Muhammad ñu baree bari li tax maanaam bu nee sëñ bi kenn la ak amul morom ñu am ci jafe-jafe mooy ñàkk digg alxuraan dañoo jàpp ne maandu mooy ni ñëpp a yem te maandu firiwut loolu maandu xam nga li muy firi lu yem amut maandu li muy firi mooy ku ne nga def ko ni ko yàlla def ndeem xam nga ko bokk boo takkoon ñeenti soxna alxuraan dañ la fa in xiftumoo allaa ta'dilu fa waahidatan soo ci mënta maandu na nga yem ci kenn ndax maandu leen digle ci ay soxna fi ngay xamee ne kon yamaleeg maandu du benn waaw ki am soxna tànkam di pointure 23 kii tànkam di pointure 43 nga ne damay yemale sama kër 43 doo nga lay jënd kër gaay tas nag ndax kii sol 43 du ngeen am problème waaye borom 23 mooy tas kër gi ndax loo ko yabee ba di ko jëndal daal bu ko ëpp loolu lay liggéenti kër gi tas boo ne woon 43 yi lay jënd borom 29 day am problème ndax ki ngay wëtal daal bu ko jotut mooy tas kër gi kon luy maandu ku war a sol 23 nañ ko ko jox ku war a sol 43 jëndal ko kon ku ne da nga koy joxub cëram Sëñ Tuubaa ni mel yàlla ko ko def subhaana man bil mulki xat tafarada la wallaay ndeysaan wa qaadalii maa qaadalii wa afrada baat yi murid yi jëfandikoo Sëñ Tuubaa ko njëkk jëfandikoo yàlla mi borom ngóor gi te amul morom tey kenn moo ma def ni ma mel jox ma yi ma yor ba nopp wéetal ma ca baatu wéetal Sëñ Tuubaa ko jëfandikoo wallaay ndeysaan wa afrada ismu maf'ul la yàlla ma wéetal la ak maddaliyal waasihun munfaridu nay leen bii fii abadin anfaridu yàlla daal ku yaatu la ku wéet la moom yàlla ca wéetam nga ak yaatoom nga ca la ma tànnal ay xàmmekaay yoo xam ni man Sëñ Tuubaa yooyu ma ber yooyu moom fu ñu ko tudde ñoo xam ne ahmadu rek ay ahmadu moo tax def ko ni ko yàlla def wala nu muy doonee bokkaale ni yàlla bëgg ku ko def Sëñ Tuubaa nga def ko xanaa loolay tawhiid nag moo tax kii daal ni ma ko gisee nan ko bàyyi ni mel rek te di ko sant wallaay ndeysaan Sëñ Tuubaa nan koy sant man de maa ngi sant Sëñ Tuubaa man billaahi maa ngi ko seetal àddina man daal loolu laa xam man noonu loolu daal laa ciy wax moo tax Sëriñ Saliou moom tubaarkàlla kon nii daal la sëñ bi aleykum salaam waaw waaleykum salaam wa rahmatullah
maa ngi leen di nuyu bu baax nuyu lislaam. di la delloo nuyoo bi bu baax a baax. maa ngi leen di woowee fu ñuy woowee Chicoutimi. nekk ci Canada. Chicoutimi waaw ca Canada. waaw ngeen baal ma dinaa leb tur bi. lebal nañ la ko. ndax ni jamono tëddee. waaye day wax dëgg yàlla sunu maam la woon ak Serigne Touba. ñuy dox juddu fekk mbooloo topp ñu ay waajur. ñu yaree ñu tamit fiñ wat yaree. jàngal ñu war a jàngale. diine rek ñu yor ñoom moo ñu ñor. li may wax nii sama njaboot a ngi toog. ñi nga xam ne tamit suñu borom boole na maag ñoom ñuy toog. waaye boobaak léegi ñoo ngi déglu. ñoo ngi teewlu kàddu yu fi jóg te alxuraan bu wér. di ay xaside yu wér ak jiit wér. mu jural ma nag gat ndax nit moom doomu jullit boo gisee xam ne mën def ak sa doxin mën nga ko jubbanti ndax ñii di fi wax càkk xaside yi bu leen déglu xam ne kat am na lu ñu xam mu jural ma nag ma ne man yet sama ko ma ne ñii kat lii dañuy wax ñàkkuñu fayda bay topp koo xam da leen di réeral déedéet ma toog xalaat nag ma ne ñii kat Sëñ Béthio leen gëm coowal ndaw soo tani wax ñu soxna Ayda jóg ci àddina man sama jëmi bopp jotoon naa cee wax loo xam ne maa ngi koy baalu ak àddina yépp te bu ma ñëwee Sénégal dinaa dem ba ci moom te baalu ko àq ndax maanu dafa am solo ci biir am te ñun dëgg yàlla ay doon soxna la waaye ñii lii tan wax dama leen bëggoon laaj rek ko jot bi mayee ñu leeral nu fu nu jàngee ndax li ñuy wax day xam-xam wér day ay teggin am ak alxuraan bu wér la te ku wax alxuraan yaatu ku wax xasida Sëriñ Tuubaa yaatu wax ji rafet na ay day soxna Cheikh Béthio boobu day day fas yéene bu ñëwee Sénégal bi alo ak lu nekk dégg naa ñu wax dégg mu tontu te ñii te lii tamit wax tamit bu nu bootu ci koo xam ne da leen yi réeral man daal loolu la amoon lu ma ci jërëjëf sëñ bi kontaan nañ ci kàddu yi wax dëgg yàlla kàddu góor la kàddu ku diiñ la kàddu ku ragal yàlla ak kumaandu jullit rek mooy tooñ wëlbatiku ne maa tooñ maa ngay baalu waaw te du ñëpp ko mën nag du ñëpp oyofee nii tooñ ba pare nangu ne yaa tooñ ba pare wëlbatiku ne yaa baalu yàlla na la yàlla dolli xéewal yàlla dolli la sutura te jàpp naa ne jéggal nañ ko loolu li muy jàngale rek Mouhamed mooy maandu dafa am solo nit loo xamul rek maandu ci day gën waaw léeg-léeg nga dégg mbir rek nit ñi di wax nga di ca waxandoo ñu ko Sénégal di wax Aïda Diallo nga ne ca yow it mën nga caa yendu suba ba ngoon guddeeg bëccëg te la cay wax lépp mën la laaj rek na dégg naa ko rek ak gaa yi nee nañu dara du la ci leer bu ko defee loolu it dafa mat di teey ndax alxuraan dañu wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna samha wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula bu leen di jege mukk lu ngeen amutub xam-xam ba di ca wax waxuma la di ca def ndax dégg gi leen yàlla jox ak gis gi ak xol bi yàlla da koy laaj ëllëg nan ngeen ko utiliser woon boo fa ñëwee naan man kat dégg naa doo nga la dëkki woon ci sama nopp bi ak di lu ma léeru rek ma di ca wax loolu yi suñu borom nee na woyofal ngeen koy daa rëy ci man ndax Sëñ Béthio day defarub Sëriñ Saliou te Sëriñ Saliou lu waaye xamadi xam ni moom moo mat na lim doon ndax Sëriñ Tuubaa moo ko garanti te doomi Sëriñ Tuubaa la kooku nag bu defaree samp ab sampam joxañ ko
doyloo ko boo ci xamul dara sax war nga koo weegee Sëñ Saaliw ngir xam ni moom loo mën a jàpp yow ci ak xam wala ak ragal yàlla wala ak maandoog ak njub Sëñ Saaliw wala ko ëppale moom kon moom du nangu lu dul noona ba mu sampee Sëñ Béthio it garanté ko nii mu ko garanté kon da ngay daal di yëg ni Sëñ Béthio moom mënta nekk ci lu neexu Sëñ Saaliw mënta nekk ci lu jubut moo tax bu doxee nii mu doxee ànd ak ay taalibeem wóolu soxnaam ci nii mu ko wóoloo pratiqué ko nii mu ko pratiqué ba mu doyee ko nii mu ko doyee mu jiital ko ci liggéeyam bi nii mu ko ci jiitale jël taalibeem yi nga xam Sëñ Saaliw ko booleeg ñoom boole leen nii mu leen booleeg moom kii de boo ko xoolee xam ni ku Sëñ Béthio waajal la dañ nag réer xam na li mu war a xam juddoo fu mu war a juddoo moritu nag ba am ngërëmul Sëñ Béthio Sëñ Béthio du ko sànni xam nga ni bu ko jëlee mook ay nangami junniy moroomam kenn ku nekk ci nun ñii ñëpp mu ne la kat digal naa la nga ànd ak kii sama liggéey bi tey jii ak sama ginnaaw ndax moom laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw war ngaa xam ne loolee boo xamul la ko lal ak la ko def da nga koy maanu te tey ca ndax kat du ay taxawaalu kat ànd ak moom du ñu xamut fi ne ñoo ànd ak moom wax na ko du ñu ay réer ñoo ànd ak moom ñun duñu ay jaaxil ku leen dégg xam ne réeroo leen te waxoo leen pour réeral nit ñi réere wuñu sunu diine benn am na ndimbalu Sëñ Tuubaa ba réere wuñu sunu taalibe te sunu pas-pas suñ digganteeg Sëriñ Tuubaa yi duñ ko foowee duñ ko caaxaane te xam nan la Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni buñ ko mel nu it moom la ñuy jéem a mel te duñu war suñu bopp nag suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa kon lu nekk boo xamul lanu ca bàyyi tey ca te xam ne nun taxawaalu woonu soo naay de àndut ak ay taxawaalukat àndut ak ay yaafus àndut ak ñu amut ay responsabilité fépp ci àddina waa këram koo fa toogal wàllu liggéey rek fa mu nekk bu la ko waxoon nga respecté ko moo la dàq jàng gën laa doon intellectuel foofu ëpp la ay responsabilité te wàllu addina képp waxuma laa na sax ci mbirum yàlla. bu ngeen duggee nag ci biir diine. taalibe soxna yi li ñuy wàcc ci kaamil par bés. par bés. maanaam la seen la waxoon kuy jëf ba raw. doo wax mu ko ba dal. fi mu ne foo dem. Sénégal ak bitim réew dañoo am ay kuréel yoo xam ne kuréel kaamil la ak kuréelu nuuru daare nii. yaa ngi may dégg groupe WhatsApp yañ ca ubbi mooy saytu par lim. boo ñëwoon fu mel ni tox fatu Medina may siyaare ñoom universel si Moussa ak ñoom Azimatrin universel di leen nuyu ñooy saytu ñaata kaamil lañu jàng tey ci bis bi nga dem feneen ñu def noonu boo demee bitim réew soxna ya ñoom universel polyvalente Umu Balde barki dem lañ doon siyaare soxna Sted si indi ko ay gaale xasida ak ay kaamil ak yu xeetoog loolu ba am ca kaamilu cofeel kaamil gu yéeme goo xamante ni moom dañ ko def rek ngir cofeel ngir mandargaal seenu sopp maanaam ay jigéen ñu nekk bitim réew ak ay gone ki mag seen dëkk yi ñu nekk li muy sori kenn ku ci ne yor nga jukki boo xam ne bis bu set di nga ko jàng ngir ñu wàcce kaamil ngir def ko addiyee Sëriñ Béthio maanaam gis nga liggéey bu rëy boobu nit a ngi topp di wax rek te la muy wax xamu ci dara waaye bu dee xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi liggéey bi mu ciy def ngir te loolu dugg ci ak taalibe waaye bu dee jëfal Sëriñ Tuubaa ak kennal ko te sëñ Saliou yent bi dafa waxoon bu leen sikk ku baax bu leen sikk ku bon saxaaba yi ne ko bu leen sikk ku baax xam nañ ko waaye bu leen sikk ku bon xamul ko mu ne xam nga sikk ku baax sax yomb naa xam ndax ku baax nga di ko sikk ku ne xam na ni baaxul waaye waxuma la sikk sax ku baax mais sikk ku bon ci jëm boppam sax baaxul mooy nit ku bon ba mu wër na ni dafa bon mbonam nga bu mu la intéressé ndegam sa jullit dëggu na bu sa jullit dëggoo yow na la say mbir doy ak noo koy ñoŋale Sayyidatuna Aysa daa taxaw yent bi radiyallahu anha kenn du gën nag ba gën Aysa am ku ko romb muy apprécier mbubb mi mu sol ne mbubbam mee ko rafet ak a gudd yonent bi ne ko tuub ko dawal dab ko te tuubal ko mu dikk mu ne ko tuflil mu tufli mu ñuul kukk yonent bi ne ko li ngay doon sama ñooñ bokk ci sama ñooñ boo tuubul woon lii ëllëg yàlla dina la ko xisaab ndax fa amaama nuutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiira kon nag yonent bi ne leen ku bon amul lu dul lu bon te saa boo sikkee mbonam gi yàlla wàññi ci mbonam gi dollil la ko di jaamu yàlla ba noppi nag ak li ngay def ci salaatu ak li ngay julli ak li ngay wérd mën a wax loo xamul ba yool yooye di la rëcc loolu dara jar ko kenn ku ci nekk la nga ne war na laa mën a doy loolu tax bu ñu nekkoon ci loolu rek diine nit ñi dañuy daal di am jàmm bu ma amoon ñaar moom ku baax la nag ndax waaw koo xam ne da nga àndandoo ñëpp di wax xew rek waaw yàlla it dogal nga bokk ci ñuy waxandoo di wax ni ñëpp ndax wax moom bu xewee mucc ca daa jafe boo gisee yonent bi ne dëgg jullit dëgg al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi jullit dëgg mooy ku làmminam mucc ci jullit ñi ay loxo mucc ci jullit ñi ci aw ayam fexe ba sa loxo sax mucc ci jullit ñi mën naa yomb ak li muy jafe-jafe fexe ba